salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners tey nag suñu leçon mu ngi jëm ci ay comparaison yoo xamante ne dañuy comparer nit ñi pour mun a yokk suñu vocabulaire donc bu dee pare nga mun nañu commencer incha allah donc comme nuñ ko waxee rek. Okay, similes relating to people, describing people by using comparison. Donc ay comparaison yi ñuy jël nit ñi pour di def ay comparaison ngir yokk suñu vocabulaire. Donc bu njëkk ci fànn bi li ngay gis ni lan la donc voilà loolu noonu lan la abeille. En français abeille lañ koy wax abeille donc fii suñ comparaison mu ngi jëm ci bu ñu waxee as be bu ñu ko waxee mooy be very active or have many things to do donc nekk ku sawar nit ku sawar koo xamante ne dafa am lu mu war a def lu bëri ok exemple Tom is as busy as a bee getting ready for the exhibition Tom ok temps yi moom dafa jàpp trop ndax day préparer li nga xamante ne mooy exposé am donc li ci topp li ngay gis noonu lan la donc li ngay gis noonu en français ñu ngi koy wax escargot en anglais ñu ngi koy wax snail ok snail c'est-à-dire escargot donc ci côté bii nii suñu comparaison mu ngi bu ñu waxee par exemple as slow as a snail as slow as a snail mooy koo xamante ne affaire am dafa yéex lépp lu muy def day jël temps dafa yéex trop sax ok lépp lu muy def day jël temps exemple the boss is annoyed because the trainee is as slow as a snail donc patron bi dafa jaaxle c'est-à-dire bu mu nekkee neexu ko ndaxte stagiaire bu mu yor dafa yéex trop stagiaire bi dafa yéex donc li ngay gis noonu lan la donc lii la ñuy wax brass en anglais mooy cuivre en français donc loo yaakaar ni lan mooy suñu comparaison ci côté bi nii voilà très bien donc fii mooy bu ñu waxee ok as bold as brass bold boo ko déggee mooy koo xamante ne dafa am fit ku ragalul dara donc as bold as brass mooy do something in a very confident manner that may seem rude def benn affaire ci loo xamante ne da nga ci am confiance ci sa bopp te mu nuroog nit ñi ak réewandere exemple he interrupted the meeting and as bold as brass carried the veracity of the speaker's claim dafa arrêté meeting bi si njàmbaarteem ok laajte loo xamante ne kii doon wax lu mu doon wax ndax dëgg la donc na prouver lu ma doon wax dëgg la as bold as brass mooy nit koo xamante ne ku am fit la donc bu loolu passé lii ngay gis ni lan la donc en anglais ñu ngi koy wax fiddle ok en français ñu ngi koy wax violon instrument de musique la donc fii suñu comparaison mooy bu ñu waxee as fit as a fiddle mooy be very healthy and full of energy mooy koo xamante ne dafa sawar te ànd ak kattan exemple my grandfather is nearly 90 but he is as fit as a fiddle sama maam am na 90 ans te taxul ba léegi dafa sawar comme violon voilà donc li ngay gis li topp noonu lan la donc lii la ñuy wax gold mooy or donc lan nga yaakaar ne mooy suñu comparaison ci fànn bii nii donc ci fànn bii nii suñu comparaison mu ngi jëm ci bu ñu waxee par exemple as good as bold ok as good as gold mooy be obedient and well behaved as good as gold mooy be obedient and well behaved exemple the children were no trouble at all
xale yi amuñu woon benn problème maanaam sonaluñu nit ñi. ok they were as good as gold dañoo yor woon trop sax donc li nga gis nii mooy lan lii dañuy wax souris maanaam janax français souris lañ koy wax bu dee anglais ñu koy wax mouse te pluriel bi di mice. donc ci côté bi bu ñu waxee as quiet as a mouse as quiet as a mouse mooy be very quiet and make no noise at all mooy koo xamante ne dafa calme trop te def benn bruit dafa calme trop te du def benn bruit. exemple the baby is asleep so be as quiet as a mouse when you come in. bébé bi mu ngi nelaw donc boo duggee na nga def ndànk bañ a def bruit. voilà donc bis topp li lan la donc lii la ñuy wax râteau anglais di ko wax rake anglais di ko wax rake. donc si côté bii nii suñu comparaison mu ngi jëm ci bu ñu waxee par exemple as thin as a rake mooy be very slim or even underweight mooy koo xamante ne dafa sew ruuc ba ñu yaakaar ne dafa manqué poids am dafa sew ruuc ba ñu yaakaar ne dafa manqué. exemple she doesn't need to diet moom soxlawul régime. she has always been as thin as a rake moom dafa sew ba mel ni râteau bu dee olof dañ naan sew ba mel ni bant bale donc ñi nga gis noonu lan lañu donc ñi ñaari sàcc lañu yu yoolu ay sac peut-être def ci ay lu ñu sàcc. donc ci côté bi nii suñu comparaison mu ngi jëm ci bu ñu waxee as thin as thieves. thin mooy loo xamante ne dafa épais dafa serré. thieves mooy voleur. donc people who are very close friends and are loyal to each other mooy ay nit ñoo xamante ne ay xarit dëgg lañu ay intime lañu te ku nekk dafa du trahir moromam dañoo loyal kenn du trahir sa morom loolu la ñuy wax as thick as thieves. exemple the two men have been friends since their school days ñaari gars yi donc ay xarit lañu depuis bu ñuy nekk école they are as thick as thieves dañoo mel ni benn. donc voilà lii lañ leen andiloon ci seen leçon tey bu leen fàtte abonné bu dee jàngeen ci dara bu leen fàtte partager bu ngeen ñeneen jàng ci te bu leen fàtte aussi like vidéo bi ok donc bu dee aussi am ngeen yeneen yoo xamante ne ay comparaison la bu leen ko fàtte andi ci commentaire yi ñu ngi leen jox dig daje incha allah